yeeg lépp lañ taal. waaw waaw. tabarkàlla. la ilaha illallah. jërëjëf Serigne Touba. jërëjëf Serigne Touba. bokki taalibe yi noo ngi leen di ziyaare bu baax a baax di leen ndokkeelaat. sànq rek dañ doon waxtaan ci sunu keppaar googu di As-Samadiyya Groupe Média. am ku fa laaj nag laaj am solo boroom xam-xam la nag sax nag doy kéemaan la waaye dafa jikki ba yàgg rek mu ne waaw màggal gi laay laaj su ma tukki woon fi barab ñu laaj ma lu ngeen di màggal lu ma leen di tontu waaw gaa yi nag ne ca di coow ba fi mu ne bàyyiwuñu ca lañ nekkoon waaye xam nga nit li ma jàpp mooy ku ne war ngaa xam ci li nga ne lan la lu am solo la te li lay tax a xam ci li nga ne mooy xam ki nga àndal kan la dëgg la nag jamono joo méngool rek jamono jooju nga naan maanaam li màgget naan Baye Karim mooy sama sëriñ wax na dëgg ndax faw mu gis nit jébbalu ci moom ceddo ne man sëñ Bas mooy sama sëriñ kii ne man sëñ diw mooy sama sëriñ ku ne seet rek koo méngool ci jamono jàpp ne mooy sa sëriñ waaye murit yëpp sëriñ Tuubaa seen sëriñ te sëriñ Tuubaa moom kenn la loo fi gis jëfam la jëfam rek moo taxaw waaye bu dul woon moom kenn du wax kenn du tudd kenn du màggal kenn du fonk kenn fekku ko fi te bi mu dikkee nii mu mel la ma sa mel sëñ Fallou laaj na Cheikh Ibra Fall ci njaareem ne ko te booba kat sëñ bi da leen a boole xéewal sax barkeelu Cheikh Ibra Fall njaareem laa wax de mu ne sëñ Fallou du moo ko nangu waaw da ngay jëfandiku ba noppi ma door a barkeelu ndax xaj du bokk ak borom moo waxee waxin woowu moo ko waxee man sañu ma waxee noonu waaye keroog Cheikh Ibra Fall sëñ Fallou laaj na ko lan la gis ci sëriñ bi lu soppi maam Cheikh ne ko kii ma xamoon ci Mbàkke Kajoor ak kii ma xam ci njaareem ba jaaw bi képp soppiku ci diggante nii mu mel la ma sa mel dëgg la nag nit ñi dinañuy waxtaan ci melaw sëriñ bi ba nga jàpp ne daa am ku déteindre ci moom ba mu soppiku déedéet maanaam li Cheikh Rafal bi muy ñëw li damm ay tànkam bi mu jubee sëñ bi moo tax mu fekk ñu toog ak sëñ bi toog ci suuf sëñ bi raglu gi ak wegu gi ak beru gi yàgg na ci moom da ko fiy indaale kenn defu ko ci moom maanaam murit mënta def ci sëriñ bi sëriñ bee def ci murit yi kenn ku ne nam bëgg nga muritoo noonu nga muritoo nam bëgg nga jàppee ko noonu nga ko jàppee fa mu bëgg nga teg ko fa foofu nga ko teg Cheikh Rafal nag dafa am jagle ndax yàllaa ko sotle yàlla mi ko moom moo ko tegtal Serigne Touba yàlla mi ko moom moo ko ni Bamba moo la moom waaye yàlla wëccu ko noonu bi muy ñëw xam-xam bi ko yàlla defal la tax sëñ Touba ñëw di yéem melow Cheikh Ibra Fall ba ne Ibra Fall de defaluma dara fa ma yàlla teg rek la ma teg loolu la looloo ber Cheikh Ibra waaye du ay jëf ndax sëñ bi moom jëfandikoowul jëf yi jëf yi day tegtale ay yoon yu nit ñi mën a jaar ngir jariñu waaye nag comme Cheikh Rafal moom yàllaa ko tegtal Bamba ne ko moo la moom moo ko xamal nu muy def ba doxee ak Bamba ni jaam ak borom waaye Bamba moom kenn la koo xam ni nii mu mel la masa mel lii nag nga xam ne moom la ñuy màggal xëy na baat bi noonu ñu ko indee ne sëriñ bi mag ñi dañ koo tuddee woon tëbaskiwaat mu woo leen ne leen bu ngeen ko tuddee noonu day mel ni bidaa kon nag na ngeen ko tuddee ak màggal waaye bis bi bisu cant la ak cant xeeti jaamu yàlla yëpp moo ci féete kaw waaye amul àddina wërngal këpp fuñ ko jëmmalee àddina ba mu daj continent yëpp jullit ñi lu ne ñu ngi koy jëf ci lislaam waaye amul kenn ku mas a taxawal jëmmal ak cant tey alxuraan ju leer naññ la ndax bi ko Seydina Daawuda yëgee
ba yëg ne war na ko diggam ak boroomam yàlla moo ko ne jëf ko i'malu ala daawuda shukran loolu kon alquran la mais amul lu ci topp xam nga sax ab yonent bu defee dara ñu du ko ci roy mën naa doon sunna looloo indi tabaski ci biir jullit ñi ndax ci Seydina Ibrahima la jógee kooru juróom-ñeenti fan yi nu mu tuddati tamxarit yi yonent bi da koo gis yahudi yi ne ñoo ci gën a yey loolu kenn defu ko nag ci cant te jaamu yàlla la boo xam ne suñ borom da koo beral ñi ko dul weddi mukk muy yonent yi ab yonent moom amul lenn luñ ko mën a def ci àddina luñ ko mën a teg ci nattu ci mettit ci coono ba mu jaral ko muy weddi boromam dañ ko bindaale mënu ko mënut a weddi boromam kon kooku jaadu nañu fàggul ko lu mel ni ak cant lii nag Serigne Touba jëmmal loolu bokk na ci li ber Serigne Touba li muy santaakoon bu mag bi jëmmal ko bisal wutal ko bis kon képp koo xam ne murit nga war ngaa xam ne ponk bu rëy la ci biir murit ci biir jaamu yàlla yi jullit ñiy def mu am ci bis boo xam ne bisu cant la mu tudd màggal mooy aw turam bokk na ci li ber sëriñ bi ñu xam ne ahlu badrin mbooloo la moo xam ne dañ ne seen poritu fas ya képp ñoo gën wàlliw yi gën a màgg ci wàlliw yi poriti fas ya te mbooloo la moo xam ni lim la bu ñu xam boo xam ne kenn mënatul wax ba àgg ci daraja yi yem ak seen poritu fas ya ñooñu la sëñ Touba wax yonent bi ne ko ci ñii laa bëgg bokk kon képp kuy tudd sëñ Touba di tudd nit yow xamuloo sëb sëriñ mbooloo moomu nag di 313 personnes sëriñ Touba lañ xam koo xam ne yàlla xayma na ay nattu yu mu ko war a teg ba mu jar njëgu mu tijji buntu boo xam ne tëjoon na ko muy buntu jihaad rocc ci jaas yi jàkkaarloog nit ngeen di koy dóorante ba mu ne làcc wala nga ne làcc tëdd sun borom tëj buntu boobu ne nañ jëm ci jihaad bu mag bi muy jihaadu nafsi moom mu nekk ca ba sun borom tijjilaat ko buntu bële ne ko awal fii mais ci condition yii parce que amoo ko mën a jàmmaar lool ngeen xeex boole ko mbooloo mu war a jàmmaar lool ñu koy fitnaal te du fayu te onk sax du ko sañ kii dañ ko joxoon jaasi ne ko kii góor la góor nga bu la reyee àjjanaa ngi nii boo ko reyee say daraja yokk kii ñu jàkkaar lool mbooloo mi dañ ko ne luñ la mën a def doo onk waa lii la ko gën a métti la am foofee lañ jaarale borom Touba juróom-ñaari at yoo xam ne teg na bis bu set bu ñu xëyee di wut lu faat bakkanam te sañ te onk te du tardé waxtu julli weeru koor amul kum jox muurum koor amul fu mën a nattee asaka amul benn tegtal ci waxtu yi ak bis yi bi muy jëkk julli it sax ñaari xale yu jigéen yi ko fekk moom képp mu taxaw di xutba di julli dañ ko doon ree mu nekk fi barab juróomi at yu mu déggul salaamaaleykum kenn kuy làkk olof niwu fa te benn murit ba léegi kun paam dañagul ci juróomi at yooyu maa ngi yow ak ñëpp a ci yem ba fii may xak yow 5 ans yooyu kenn mënu la jox ay détails kenn xamu ci lu mu ne ba bi lettre yi door a ñëw ka may nettali naa bi mu ñëwee ne ana Ibra Fall ñu bëgg koo lekk te lettre yooyu ca la ñuy door a xamee bu wér ne sëriñ Banga Gabon ku sëb sëriñ jaar foofu nag diggam ak boroomam diggam ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga di ko tudd di tudd nit wéroo war nañ laa seet ba xam ndax yow warees na laa jox ci doomi dof yu mag yi wala yu ndaw yi waaye ak wéri di moom mi ngi ci yow sëñ Touba kenn la ba noppi itam mu am nattuy biir yoo xam ne moom rek ko xam ndax nag bi muy wax ne bis bi bu del seetee nañ ma ci santale yàlla dafa wax ni da doon séentu nattu yi ni mu ko daa séentoo bis bu set ci bu bis boobu ak see loolu nattu yooyu Fallou Babou xam nga lan la nattu yi nga xam moom la sëñ bi daa moo daa dal ci kaw sëñ bi 18 safar
ndax bind nañ ko fi barab wala kenn xam na lan la te da doon waaj ba jekk di ko séntu noonu rek lañ ko tuddee nattu mais ba léegi kenn tanewule ci yaram kon sëñ bi lan la daan yëg ci yaram lan la ko suñ borom daan teg mu di ko yëg bi bis bi dellusiwaat mu xaymawaat ko yokkaat ko dañ koy surestimer tegaat ko ci kawam te loolu mi ngi tàmbalee 18 safar 1895 ba 21 ci njaareem mu toog di ko séentu nam ko daan séentoo kon li sëñ bi daj ci biir lu ko xam ne ñun nag nii lañ koy nettalee mais day am yoo xam daa mat taxawul mooy jëmmi sëriñ bi lan la doon daj ba loola am ba bu waxtu wa jotee mu taxaw di ko xaar ci bis bi nit ñi ne ci kees gi di daw ñii di bale ñii di buub ñii ne ci ay yitte te xamuñu ne tey dina am lu dal ci kaw sëriñ bi loo xam ne mën naa tukkal àddina nattu son borom di ko teg mbindeef boobu di ko teg di ko teg ba xëy ne ko jeex na yàlla jeexal na nattu bu mën a teg Sëriñ Tuubaa épreuve bu nit ki am diggam ak boromam ba mu war koo jaral mu di ko subir pendant 35 ans presque ba yàlla ne jeex na ne ko jeex na Sëñ Tuubaa moo doy kéemaan te ceg tàmbali benn bu ne dañ ne bi ci gën a woyofee na ni de nga jël ràbb roof ci safara si ba mu xog ko cur nga dugal ko ci bopp nit ki mu génnee fii mu di ko dékku bañ ne jeex na te dañuy xayma di yokk léegi nag ñu ne ko kon sant ak jariñu rekk a fi des moom nag lim bëggoon mooy yàlla akub yonentam kon ñan ñoo war a jariñu ñan ñoo dese jariñu bi cant gi moom cantuk sëriñ bi la waaye jariñu gi moom ñu ko topp la ndax sëriñ bi moom aajoom faju na am na yàlla am na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon nag bis la it boo xam ne murit bu ne war nga ci xayma sa bopp sa digg ak sëriñ bii moom laa doon wax léegi weer a ngi nii woo xam ne ah man nga ci am jafe-jafe wala ay mitit bu boobaa da nga koy jàmbat da nga koy sant ndax koo topp ci tànkam weer sàngam bis sàngam dëj jam ko nga toll ca weer wa bis ba dëj jam la waaw du caa gën rek nag ne nee naa murit laa rek fa sëñ bi toll fa laa toll déedéet da ngay dox jëm ci sëriñ bi lan nga bëgg ci sëriñ bi lan la sëriñ bi jaral boo tolloo sax ci weeru safar mu am nu mu demee nga sant te xam ne ba mu ca tolloo ci safar moom képp la woon kon nga am noo toll ci weeru safar xéewal ne fi nga war a sant ci jëf ko ci bisam bi bu la ko sëriñ bi jaralul loolu yow di nga ko xam sa biir di nga xam ne man maa ngi ak sama 10 000 dirham wala 15 000 tëdd ci mais sëriñ Tuubaa jaralu ma ko wala sama 10 dirham yi ma yor képp moom laa joxe toog ndax sëriñ Tuubaa jaral na ma lu ko raw mais jëf nga ko joxe nga 10 yi nga yor toog fas ko yéene nag boole ko ak mbégte ndax sëriñ bi masta feeñal kanam gu ñagas ci waxtu woowu te li muy metti bu weeru gàmmu jotee day bég ndax weeru sallallahu alayhi wa sallam la kon mën naa tar lool ci safar bi mais buñ duggee gàmmu rek mu mel ni doon moom ci bégte lii ñu ne lu doy waar la lu ñu war di xalaat la di ko dund di ko lijjante sunu biir mbirum yàlla la du ay caaxaan du modd du xew-xewu jamono du am po du ay événement déedéet du ay kii nii ay nii laa ko yëgee mbirum yàlla la te lépp ay jaay dara mayewu ci moo toogal fii naa murit laa 10 ans investiroo ci entreprise bi dara dañ lay bàyyi ngay xëy si ci bureau yi rek mais yow duñ la jox benn dossier boo lijjanti te duñ la fay salaire duñ la ko amel jëf jël la ñaq rek jariñu bu ñuy wax Cheikh Rafal naan bu ñu nee Cheikh Rafal nga ne est-ce que Cheikh Rafal jëf rek la nekkoon jëf képp la toppee Serigne Touba
ca la ne ba tey jii kuy joxe addiya ba ne damaa bëgg su ma fi jógee sax sama bàmmeel di ko def la sëriñ bi ne ak it mi yor nag aw meloo murit di ko dund di ko wax di ko jëfee ne murit moo mënta doon murit ak lan ak leneen du doon xaaju murit wala genn wàllu murit déedéet da ngay doon murit boo xesee ba doon murit it dootoo doon leneen loo doonoon avant wala boog doonagoo murit murit rek lay doon boo jëfee dañ ciy tudd sëriñ bi boo waxee dañ ko ciy tudd kon da ngay seet li ngay jëf ndax méngoo na ak mbiri sëriñ bi seet li ngay wax ndax méngoo na ak mbiri sëriñ bi ndax ñeme naa ko def ci kanamu sëriñ bi waxuma la nag ngay am yëg-yëgu ni man fu ma ne maa nga fa ak sëriñ bi bu ma jaaxlee woo ko mu wuy si ma ndax connexion boobu mi ngi ci yow yaa ngi koy dund jamono ju naqaree dund la nag jamono jii parce que jamono ji jikko yëpp a yàqu nit ñi lu ñuy tuddoo rek dëgguwul ci ñoom lu ñuy tuddoo rek li ci ëpp dëgguwul ci ñoom mais ay murit buñ ko doonul te doon ko te muy dëgg ci ñun perte nañu mënuñu fi doon leneen lu dul ay murit gu murit gi wér ci ñoom te dëggu te Serigne Touba jaral leen lépp te leneen lu dul Serigne Touba ñu mën koo muñ ndax lu dul Serigne Touba man murit laa gisuma ci loo xam ne tey jii yëg naa ne kat amut fii ci borom Touba déedéet bu tànn jotee nag ba nga tànn ba ñu xam ni nit nga ndax looloo gën a jafe da ngay gis ku tànn ci biir mbir ba pare di gestuwaat leneen waaye yow nit yàlla yëpp ak may yàlla xéwal yëpp nga jubali ca ka nga xam ne dane xazaa'inu rabbi futihat lii lan ngay gestuwaat kon fan nga jàpp ne daraa nga fa lu newut ci lii ama nga fa wala xéewal wala dara loo xam ne man nga koo xemmem ne lii kat sama murit bàyyi ma koot ci tuuti ndax ma mën a dabu ji lee dara àddina jaru nañ dooni murit te dëggal ko te xam ne sunu njariñ lépp ci la ne te bis bii ñu dëgmal ñu fexe ba def ci sunu lépp biir ak biti fexe it ba bañ a yemale sëriñ bi ak dara bañ a yemale mbiram ak dara fonk Cheikh Mouhamadou Mountakha mii luñ ko sori bëgg ko sopp ko luñ ko sori yittewoo mbiram di fugloonteeg moom te di ko dund ki ñoo gën a sagu ci àddina ci melaw kilifa ñëpp a nangu Cheikh Mountakha ñëpp a nangu kim doon ci ñëpp kon nag mu war na noo dee noonu buy jàmbur soppee sa kilifa ba bëgg ko ba def ko niñ ko def buñ la gisee war na noo xam ne yow dee nga ci nangu kilifteef muy lu jafe jamono ji kenn waruñu koo gën a def murid yi dañ leen a ñee ngir nangu kilifteef ngir nosu ngir bennoo ngir bëggante ngir jàppalante bu ñu ko dara jaral nañ ko fonk te jàpp ci te xam ne nag bis bi ñëw na ba pare ñetti fan a ci des gën gaa bari ñu waajal ko ci lépp nag ci biir ak ci biti sas yi li ci des lu ci waay man rek bu ko mënee ëppal na ko ëppal lu bu ko mënee bu ko waree mottali na ko mottali wallaahi sëñ Tuubaa day fay waaw day fay de xéwal yaa ngi ñëw de te day gën a bari day gën a neex at mu jot màggal gi day gën a neex kum ko jaralul it da ngay constater rek les dégâts da ngay gis ni rek ndekete yoo jaar na yoon waaw day jaar yoon par force mooy loo xam ne day réussir par force événement bu du raté la ay non buñ defoon nii yooyu yëpp boo ko déggee day ci wàccaay yi lay am waaye bu fajaree ñëpp ku ne da nga naan xujj sa morom naan yëf yi nan la demee waaw mais sa waay affaire bi daal kon mujj na demee nii xéewal yi des mbooloo mi bëgg gan ñi di ko waxtaaneeti te ñu xam ne loolu kat Serigne Touba dong ko fi am te mooy bisam bu tedd bii. waaleykum salaam. yaakaar naa baax na waaw. waaw mooy di dalal bu baax sunu bokki taalibe yi door a agsi ñii defe naa dajoon naa ak ñoom ci buntu kër gi ci suuf de. waaw ñoo ngi leen di siyaare bu baax a baax bàyyi na ngi ci jàmm rek. waaw xanaa nekkoon ci waxtaanu màggal gi rek waajtaay yi fi mu toll nii moom
daanaka sës na moom joxe rek amul beneen programme moom ndax commission yi ñu waroon a def nañ ko kenn ku ne xam nga fa nga war a takk lañ waroon a nos nañ ko facture yi ñëw na li ci des rek mooy dem honoré facture yi fay ñi ñu war a fay salle bi moom salle bee aalu daaw dañ faa màggalee ren moom moo ñu xëccalaat boppam presque moom salle bi moom tuwaarkal la mbooloo mi daaw ñëpp bëgg nañu lépp aw na yoon te ren mooy dàq par force ren a koy dàq bu ngeen amee ñu ngeen ko war a yëgal te ñu ne ci dëkk bi yëgal leen bu ngeen amee ñoo xam dañoo war a màggal gi fii la leen di fekk ndax dogalu bu yàlla la nañ ko teel a yëg ñëpp waajal ko kenn ku nekkit loo ci man ndax fii la la fekk mënoo dara fii la ko sëñ Tuubaa bëggee ñu jëf ko ci def ci diraam yi mbooloo mi def li ñu war a def nit ñi sañ-sañ ji ñëw toog ñu war a jàng xasida moom ñu ngi ci fan yi daa mel am na lu ñu leen roof lu bokkut ak lañ nii noonu ci ñoom Mourtala képp ci bari tappale waaw rajo yu bees tax am na yëf yi daal mel na ni Serigne Touba def na ci leneen loo xam ne initiative yi bari cérémonie officielle bi ñu nar a def invité représentation diplomatique yi nga xam ne sunuy nawle lañ dëkk ak ñun fii ci Émirats yi amuñu ki ñu am ñu bëgg leen koo présenter bëgg leen présenter Serigne Touba muy koo xam ne ñun rek ko am sëñ Fallou loolu la waxoon ki ñëpp bëgg di ko wër li ñaan yow laay wër ki ñëpp di wër ñun ñoo ko am mooy garanti texe tey jii ak ëllëg gañ jëm ki nga xam ne thème bu jaaxal waa àddina buñ nee diplomatie solidarité discipline paix tolérance ñu ne benn nit ànd naag ay noonam fanweeri at ak juróom ñu di ko métital di ko sonal mu croiser les bras di leen seetaan biñ ko nee de bëre bi jeex na mën leen da ngeen doon bëre yëguma ko birasuman barazani birasuman yu baarisul muntaqiman baarisaman du ngeen samay yeel yàlla ngeen doon bëreel man ci yàlla laa ne woon ki ngeen dajaloon ci samay yeel du man yàlla la te al muntaqimu la yàlla nag sañ naa def lu ko neexe ki jaamam loolu suñu yoon nekku ci yonent bi it wa annal muqaffa man xalaaniya yardahu loolu moom la engagé waaye sëriñ bi daal lorul kenn dumawut kenn bëriwul ak kenn yonent bi nag am na xolam ab soppeem ku ko tooñ sañ naa jaar ak yow fi barab yàlla mooy almuntaqimu koo xam ne daa nekkal yàlla man kaana lillaahi mu nekkal sëñ Tuubaa rek comme yow da ngaa dugg ci yeelam te moom mi ngi ci yàlla nga fekk fa almuntaqimu loolu seen problème la yéen ñaar waaye sëriñ bi daal booy wër jàmm di wër xéewal di wër ak laabiir di wër dogu ca la nga war a nekk ca muy Abdullahi di wër ca yéene ak nangu dogalu yàlla ca këla war a gën la muy xaadimu rasul jàppal sëñ Tuubaa moom rek a nangul yonent bi li mu ko nangul moom képp amu ci limite nit yàlla yi xanaa xamu am na ñoo xam dem nañ ci yonent ba yàgg ñu ne teemaa def ndànk balaa maa bokkaale ndax kii jaam la yàlla ko bind may ko lim ko may déedéet sëñ Tuubaa daa jeex ci moom tàkk aqsamtu billahi inni li nabi abadan xillun wa hibbun wa ma abaa ya ba te ba mu jeexee ci moom araytani sirra rasulillah wa qaala laa ilaha illa allah ba mu demee ba fa gaa yi war a yem yi moom mu sóobu rek daa gis ne wóop ndeke fépp yàllaa fa ne mbóot ma pire yàlla la mais moo ko découvrir te gaa yi kiiraay yi téye nañ leen te ñu kiiraay yi téye ay bonkal lañ de kii nag day borom day kenn ci lenn day kenn ci service bi di kenn ci may yi daa dàq jëf ñëpp ñu fay ko luñ fayul kenn c'est aussi simple que ça lim defal sallallahu alayhi wa sallam kenn defalu ko lim defal boromam kenn defalu ko faw ñu fay ko lu kenn amut moo fi indi mbooloo mi moo fi indi jëf ji nga xam ne buñ ko jëfee ku ne yóbbu sag Sénégal dana yóbbu sagam sëñ Ibrahima yóbbu sagam sëñ Mourtala yóbbu sagam ku ne naan sunu màggal gi sama màggal gi te fekk kenn rek mooy borom Touba noonu nag am na nu tawféex ndax li nuy def lépp jëwewuñ ko sëñ Touba ab sa tëm a ngi fii man nag ko nettali tout nag ko nettali maanaam daa nekk ci sunu biir rek xam ne kat maamam nii la defoon laxasaayu rek di liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye nag
am na lu mu nu gënee loolu kenn mënu ci dara te loolee mu ñu gënee suñu tawféex la noonu rek noo am koo xam ne bu wéetee ne ko ah maam gars yi sonn nañ de dimbali leen mu def ci wallahi bu ko woowee dina ko wuyu xam na fi mu ne xam ne ci lii mu ne waaw fayal lii ma am lu ma wax